bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. tey ñi ngi leeral lan mooy bokkaale ak ku bokkaale lan mooy àtteem ak itam ku jiiñ nit ak bokkaale wala ak kéefar kooku itam lan mooy àtteem mu ñetti yëf. wutal yàlla ab nawle kon ba ci njëkk mooy wutal yàlla ab nawle. bokkaale mooy wutal yàlla ab nawle mbaa ndenn. ñaareel ba mooy gëm ne am na kuy wërsëgale ku dul yàlla. ñetteel ba mooy jëfandikoo ak njabar. ñeenteel ba mooy gëm ne am na kenn ku la mën a jañal lor mbaa mu xëccal la njariñ ci baatin ku dul yàlla. ci gàttal daal Sëriñ Tuubaa nee na yàlla jëmmam ji jenn la, loolu mooy kenn du moom. melow mi wenn la, mooy kenn melul ne moom. jëfam ji jenn la, mooy luñ ne la lii yàlla moo ko def mbaa moo koy def xamal ne moom dongu moo ko mën. moomale ko keneen nag ku dul moom, loolu mooy bokkaale. moo tax Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci tàmbalik téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar mu ne bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maha tafarrada al fardu allazi li qamaa. kon noonu la ko waxee. kon nag nanu xàmmee bu baax li yàlla moom ak li mbindeef moom. atte bokkaale kat nag du nit ñi ñoo koy def xamatu naas bi. ay boroomi xam-xam ñooy daje woo ki def ci fi bokkaale mbaa mu wax ko. bu dee dafa xamul ñu xamal ko. bu dee xamal nan ko nag mu continue dëgër ca lam def mbaa mu wax ko, boroom xam-xam yi dañuy àtte ne ab yéefar la. mu ñël ko ñetti fan ngir mu tuub. bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul ñu rey ko. wante àtte bii nag du ko jug rek def ko, boroomi xam-xam ñoo koy def. ku jiñ nit bokkaale nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàkkaarloog sa mbokk ne ko ab yéefar nga, yéen ñaar muy ka ko jiñ nit ki ak kan koy jiñ am na ku ko ci doon. am na kenn ci yéen ñaar koo xam ne moom la. ki nga xam ne moom lañ ko jiñ nag bu fekkee ne yelloo na ko moom la. bu ko yellawut nag tey dellusiwaat ci ki ko jiñaate rek mu doon ko. kon yàlla nañu yàlla musal te defaral ñu def ñu ñoo xam ne dañu am tawhid. wasalaamaaleykum wa rahmatulah.